soo bëggee sa alal muy toog sa loxo boo bëggee sa alal mu barkeel boo bëggee li nga yor rek mu amal la njëriñ nga bañ ko di ko dépenser inutilement da ngay def secret bu ñuy waaj a dégmal incha allah. a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billah aliyil azim allahumma salli ala seydina muhammad wa sallim. asalaamaaleykum mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi daal leen jaamu chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te dugg sàkku ceen. tey nag mbokk yi dañ leen andil secret bu am solo lool sax secret bu yéeme ndax dafa am suñu benn abonné bu ko ñaan ñu andi leen ci ay leeral yu am solo pour secret boo xam ne la danga bëgg sa alal muy toog sa loxo loo am mu amal la njëriñ ndax day am ñoo xam ne dañuy am xaalis waaye xaalis bu ñu am rek day demaat te duñ yéeg sax fuñ ko dugal waaye boo leen defee secret bi comme ni ñu leen ko diggalee incha allah yàlla suñu borom dana barkeel sa alal sa xaalis dina toog sa loxo incha allah. waaye laata ñuy tàmbali waxtaan bi mbokk ñi ngi leen di ñaan rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal rek ngeen bokk ci koy njëkk jot. mbokk yow mi di leen di fàttaliwaat rek mbokk yi ba leen amee ay laaj yu leen yitte lool ni ngeen ko bindee ci commentaire yi dinañ leen tontu incha allah. ba leen bëggee aussi ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partager ak yéen bindi leen ko ci commentaire yi incha allah nañ leen tontu te bu leen fàtte aimer vidéo bi partager ko daa am solo lool sax ndax moo ñuy may doole te mooy yaatal kër gi yàlla la yàlla fay. mbokk yi secret bi jëlee nañ ko fu wóor ni képp ku koy def nga sellal ko saxal ko incha allah di nga gis ay coppite yu ama am solo sa dund incha allah. ndax secret bi ñu ko jëlee si sunu papa di Oustaz Abdou Karim Ba nekk nit ku baax nit ku bari xam-xam moo ko baaxee woon mbokk jullit yi bu leen ko fàttee ñaanal yàlla ko yàlla sunu borom may gudd fan ak wér ak xewal yu yaatu incha allah. mbokk yi secret bi du dara lu dul dangay fexe saa yoo julli fajar ba noppi nga daal di jël sa kurus waaye nag wird bi boo koy def da ngay jël benn billet bi nga xam ne sa xaalis la danga koy téye sa loxo nga daal di wird lii di fa huwa fi ishatin radiyatin fa huwa fi ishatin radiyatin fa huwa fi ishatin radiyatin danga koy wird si limu 333 fois boo paree nga ëf ko ci billet bi daal di ñaan yàlla suñu borom barkeel sa xaalis barkeel sa alal incha allah boo ko defee après nga jël xaalis bi dugal ko sa kalpe yàlla suñu borom dana la sàmm dina sàmm sa alal ba doo ko dépenser ci n'importe quoi incha allah. mbokk yi fii lañ ñam ak yéen ba beneen vidéo ñoo ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax di leen yëgal rek ni kontaan nañu lool sax ndax gis nañu yéen a ngi abonné chaîne bu baax a baax gis nañu yéen a ngi aimé vidéo yi te yéen a ngi aussi partagé vidéo yi ndax yeneen mbokku jullit yi mën seen jot moo tax di la ñaanal gudd fan ak wér ak ay xewal yu yaatu incha allah. di leen di fàtte wala mbokk yi rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi partagé ko ndax daa am solo lool sax moo yaatal kër gi te moo ñi mooy doole yàlla leen yàlla fay wasalaam.